nuurun ala nuurayni Seex Manar Jóob na toppe woon Seex Bamba moom neexu la roy am na ngërëm ci Yàlla ak yeneen ba am na ngërëmal baay ba ak Seex Bamba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddliwaat sunu yaakaar ci Seexuna Ahmadul Xadim di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool te dolli ak wéram. di am mbégte nag di toog ci jataay boo xam ne jataayub sant yàlla la waaye ak fàttaliku kan mooy jàmbaari lislaam joo xam ne liggéeyal na lislaam jaarale ko ci buntam di Seyxuna Ahmadul Xadim di Serigne Manar Jóob borom Kër Mandumbe di jàmbaar joo xam ne ku ne xamoon na taxawaayam ci liggéeyal lislaam di waaye nag di ko jaboote di mbokkam nag Sénégal gépp ñu toog nag ci ëtt bii nga xam ne ñi ngi feggoo ak jëwriñ ji ko fi nekkal di Serigne Baara ñuy ñaan sun borom gën ko fee yàggal gën a dolli ak wéram di waajal bis bu am solo bis boo xam ne bisu fàttaliku la te sun borom subhaanahu wa taala wax na ne képp koo xam ne yaa ngi fàttaliku nit yàlla yi dafa mel ne yaa ngi leen di dundalaat wala yaa ngi leen di dekkalaat te ku taarixal nituk yàlla ku ne dundalaat nga ko te ku fàttaliku nituk yàlla yërmande yàlla mën naa wàcc ci kaw suuf. inda sikri saalihin tansilu rahma dara du ko waral nag lu weesu roy ca seen jikko ya ak xool seen tànk ya fan ko jaare woon. moo tax ñu koy waajal bis boo xam ne danañ ko amal ginnaaw bu ñu tëbaskee ba teg ci ñeenti fan mu war a dëppoo ak le 3 juillet incha allahu rabbi. di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi nga xam ne moo fi toogee jotaayub Cheikh Ahmadou Nour muy Serigne Manar di leen woo ci bis boo xam ne nii ko sëñ Fallou Galas waxee léegi wa inda sikri saalihina tansilu rahma te itam man araxa waliyan fakaannama ahyaahu muy bisub Cheikh Ahmadou Nour Diop borom Kër Manumbe Xari wala mu Kër Manumbe Xari Serigne Manar bis bii nga xam ne ci lañ koy fàttaliku muy fukki fan ak ñeent ci weeru Tabaski. muy bis boo xam ne sëriñ bi nee na mi ngi ci woo mboolem mbokki jullit yëpp di ci woo mboolem mbokki taalibe yëpp di ci woo mboolem koo xam ne yéen a bokkoon nekk ci keppaaruk Seexuna Ahmadul Xadim moom sëriñ Manar mi ci tënk daal nee na mi ngi woo li tàmbalee ca kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada li tàmbalee ci kër borom saam sëriñ Moor mu soxna Jaara ba ci kër Serigne Massamba Issa Dieye mbooleem koo xam ne sëñ Manar bokkoon naa yow ne ji ron Seexuna Ahmadul Xadim tàmbalee ko ca ñam fa nekkandooloon Cheikh Adama Gueye Cheikh Ibrahima Fall ba ca ka Serigne Touba mujj a defar boole koog mbooloo mbokki boppam yëpp itam nga xam ne mooy ca Mbakol mooy ca Kajoor ca Jolof ak fépp ca kër yi nga xam ne ñoo seq sëñ Manar muy kokki mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk Manumbe Xari mi maamam. mboolem koo xam ne sax ñoo bokk Masamba Faaxu Jë ma ko jur wala mboolem ku mu bokkal kokki di maam Maxtaar Numbe mi nga xam ne moo leen bokk meññ mboolem mbokki Mbakol yi ñi seq sëñ Manar muy kokki muy Tayba muy Lappe muy Pire ak mboolem këri doomi soxna yëpp sëriñ bi nee na bàyyiwu ci kenn bàyyiwu ci fenn bàyyiwut ñenn ñëpp mi ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne daa fas yéenee fàttaliku aka ñaanal aka taarixal aka fàttali ko waat waaju baax di nituk sun borom muy Serigne Manar mii nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmadou Nour te gën a siiwee ci turu Serigne Manar Serigne bi nee na mi ngi ci woo ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn mboolem mbokki taalibe yëpp mboolem mbokki jullit yëpp mboolem mbokki jàngalekati alxuraan yi mbokk yi nga xam ne ñoo koy jàng di ko jàngale mboolem mbokk yi nga xam ne itam ñooy jàng xasida yi di ko yëkkati ak di ko durus sëriñ bi daal nee na bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn ñëpp mi ngi leen di woo ci bis bii nga xam ne moom lay fàttali ko kilifaam googu di buntam ci Seexuna Ahmadul Xadim muy sëriñ Manar fii ci Daarul Minam ci kër sëriñ Manar gii ci pencum sëriñ Basiiru Mbàkke. di nuyu mboolem mbokki julli di nuyu mboolem mbokki taalibe yi ci turu Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne tey moo toogee jataayu Cheikh Ahmadou Nour di leen woo ci bisam bii nga xam ne moom lay fàttalikoo waajurul tedd mu Cheikh Ahmadou Nour mu war a yaram fukki fan ak ñeent ci weeru tabaski bi maanaam bu ñu tabaskee ba teg ci ñeenti fan. di ko yëgal mboolem mbokk yi ni ko sëñ Cheikh naa waxee di ko yëgal mboolem defal sëñ Touba gi tàmbalee Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne bi mu laataa tàmbali bis bi da caa yónnee ay ndaw ba mu jox ko ci ndigal ñaanal ko ca wax na ne moom noo koy ànd rafetlu ko lool xalam sedd te lool.
di ko yëgal mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gépp itam di ko yëgal mboolem taalibe yi itam ñi mu bokkal Cheikh Ahmadou Nour nag ñu ngi leen ciy soññi di leen xamal ne dara gënu koo ñor ci bis bi ndax Cheikh Ahmadou Nour mooy léppam di ko wax mboolem njaboot suñu bokkal Cheikh Ahmadou Nour itam mu di leen ci soññ te di leen ko yëgal te di leen ci soññ di leen xamal ne moom ñoo ma ko bokk te mi ngi ñaan nu ànd koog moom ba li mu ci yéene ak li ci yéeneem lépp mu defa ko nu kawe njortam kon ñun ñi nga xam ne noo topp ci sëñ Mouhamadou Lamine kon nan xam ne bis bi suñu bisa moom xëy na def na li ko war waaye li ci def noonu la war mooy ànd koog moom ba ni mu ko yéenee ndax ku ne xam ne li mu ko yéenee ni mu ko waxee boobu ba tey mu ngi koy soññi kon nuy nan xam ne bis bi suñu bisa nan ko ànd ak moom ba xolam sedd ci te bu xolam seddee xolu si Ahmadou Nour dana sedd te bu xolu si Ahmadou Nour seddee natt bi xolu Sëñ Tuubaa dana sedd ndax ku ko xam ne léppam da ko jeexaloon ci taalibe ku ko xam ne amutoon leneen lu dul taalibe diine islam yëpp da ko tënk ko ci taalibe kon nag ku koy fàttaliku ci wàllu Paaloo nga fàttaliku kon nag fas yéene ànd ak sëñ Baara rek liggéey bi. jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi ñu ngi leen di soññ bu baax ci bis bu tedd bi ñu dëgmal muy bisu Cheikh Ahmadou Nour Diop fii ci Touba Daaru Minam ci kër kii nga xam ne moo ko fi nekkal di Serigne Baara Diop ñuy ñaan mu yàgg fi lool moo ko ay rakkam ñoo ngi yëkkati sunu kàddu nag ci ndigalul Baye Dame Mboup mi nga xam ne moo waroon a wax ci. kàddu magi taalibe yi moo nu jox ndigal ñuy wax ci turam Baye Dame nee na mi ngi soññ mboolem magi taalibe yëpp fu fi waaye mën a nekk fii ci réew mi ak bitim réew mboolem gox yi fii ci Touba sëñ Manar ñun ndaw ñi ak dégg rek lañ ci am sopp ko waaye yéen mag ñi yéen ñu ko gën a xam kon nag Baye Dame nee na mboolem mag moo xam ne gisante woon nga ak sëñ Manar wala nga jonjoo woon ak sëñ Manar dénk ko sa bopp wala nga sopp ko mi ngi lay soññ ci bis boobu nga teel a ñëw ñu àndandoog sëñ Baara màggal bisub Serigne Manar bis ba nag tënk nañ ko ci programme boo xam ne programme bu nosu la mooy bu ñu xëyee incha allah danañ teeru gan ñi dalal leen bu ñu demee ba gan ñëpp dal danañu tàmbale njàngum alxuraan mi ndax sëñ Manar ku koy wooteel bis xam nga diggante sëñ Manar ak alxuraan. fas nañ yéene durus xasida yu bari ak sikkar salaatu ala nabi ak tudd yàlla ndax loolu mooy fàttaliku ku mel ne sëñ Manar bu ñu demee nag ba añ ba noppi ginnaaw tisbaar incha allah fas nañ yéene dalal gan ñëpp ci tànt bi ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi danañ defar baas bi dalal ñëpp bu ñu demee ba julli tàkkusaan ba noppi incha allah ci la ñuy tàmbalee loolu ñuy wax cérémonie officielle mboolem kilifa yi ak autorité yeeg ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci bis bi ñëpp danañ leen dalal ci baas bi. dana am conférence bu mag itam boo xam ne dana fa am boo xam ne danañu fàttaliku jaar-jaari Serigne Manar loolu nag ñi koy def ku ne xam ne ne Serigne Manar macha allah manqué wul dara ak njabootu boppam Serigne Moustapha Diop kokkiyu ak Serigne Cheikhouna Diop ñii ñooy seq waxtaan wi ak mboolem ñi ñu ko àndal bu ñu demee ba àggal ci waxtaan wi itam njàngum xasida dana fi am njabootuk Serigne Manar. ñoo yëkkati xasida yi ñi mën a kuréel danañ kuréel ñi mën a yëkkati njàngum xasida danañ ko yëkkati waaye ñun ñi ngi woo ci suñ turu bopp mbooleem kuy jànkatu xasida te bokk ci njabootu sëñ Manar di la xamal ne baas bu nekk nag ronoon nañ ko dem fa yëkkati fa xasida bii yoon nag sunu baasu bopp lañ fas yéenee yëkkatil xasida kon ñi ngi woole mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi. ginnaaw bi ma jëlee sama nuyoo dugal ko ci nuyoo sëñ Cheikhouna Diop comme ni mu nuyoo kilifa yëpp damay dikk nag. di wax ci turu xale yi nga xam ni ñoo nekk ci kër sëñ Manar ndax bu ñu wootee tey jii ab bis di ko wootee sëñ Manar kenn ku ne xam na ni dina am organisation bu mag dina am tamit wuy si bu yaatu loola moo tax ñuy woo bépp xale boo xam ni sa wayjur daa ne ci kër sëñ Manar nga ne ci kër sëñ Manar di ci jiital tamit ñi nga xamee ni dañoo ne ci biir dëkk bi ak fépp fu ñu mën a nekk rek ci gox si nga xam ne ñoo fasantikoo ñu xam ni ñun ñoo war a waajal lépp loo xam ne moo jëm ci liggéey bi bis bi nag day suñu bisu bopp kenn ku ne ci ñun yàgg ngaa wàll yaan ab bis boo xam ni buñ la ci gisee dañuy foog ni yow yaa téye bis bépp waaye bis bi nga xam ne ak yaa moom sa bopp mooy bis bi ndax bis bi rek la borom bis bi defal ñu loo xam ni ñun kenn ci ñun mënuñu koo fay. ginnaaw nag nit bu la defalee ab bis te mënoo koo fay bu amee bisam war nga cee def loo mën ak loo mënul
la sëñ Abdoulaye doon wax naan gor su la masaana teral dangay ñaan yàlla na nga am bis ba ñu rey sama bopp kon xam ne ñun suñu mënaar teral nañu te am na bis kon nag kenn ku ne na ci ñëw. woote bi nag moom daa bàyyiwul benn xale ndax mag ñi moom mënuñoo def lu dul jiitu waaye lii daajak ak samp ak taxawal loolu xale yaa koy def kon nag maa ngi soññ xale yëpp ñu fekk ko jàmm ak salaam te ni ko sëñ bi bëggee ñu defee ko noonu jërë ngeen jëf. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha sama borom yàggal ko fi di ñaanal Cheikh Mamadou Lamine Bara xalifa Cheikh Mamadou Nooru sama borom yàggal ko fi ak njabootu sëñ Manar gépp woote bi nag ku ko gis xam ne màggalu sëñ Manar gi lañ woote ci ndigalu Cheikh Mamadou Lamine Bara ak njabootu sëñ Manar gépp ñuy wax ci turu ñi féetee Saalum ak li ko wër waaye rawatina waa Kaolack ndax ko wax sëñ Manar da nga wax Kaolack wax ndabi Poroxaan yi waaye ko wax sëñ Manar da nga wax Saalum moo tax ñuy wax ci turu Kaolack gépp ci ndigalu sëriñ bi nee mu ngi woo képp ku féete Saalum ak li ko wër bisub sëñ Manar bii ni ñu koy defee ci ndabi Poroxaan yi di ko defee ci bisu sëñ Manar yëpp màggal gii mooy sunu màggal nee na mu ngi woo kër yëpp ndax ku lim doo matal wala nga juum waaye bu nee Kaolack kër sëñ Manar génnewuñu kenn sëriñ bi nee na ñëpp waaj bis bi te nu àndandoo ko ñëw ko ñu def benn njàngum xasida ndax bisub sëñ Manar day buñ ko wootee kenn warta des ginnaaw rawatina ñun waa Kaolack ndax sëñ Manar dañoo beral loxo ndax lii ko sëñ Basiiru jox ci Poroxaan mu joxaat ñu ko kon yaakaar naa ne ñun bis bi ñoo ci war a jiitu kon ñu ngi woo Kaolack gépp di woo kër yëpp. di sos rek suñu kaddu fi Touba Baye léegi muy bis bi lu ñor Serigne Bara la ñu ngi ko ñaanam yàgg fi loolu tuuti rek njabootu sëñ Manar gépp ba tax na mboolem taalibe yi xam ngeen dañoo tasaaroo ci diaspora bi waaye ci réew mi ak bitim réew yëpp rek lu mel ni Mali jëwriñ Baye Talla Diop ñu ngi koy yëgal bis bi. Italie it Ibrahima Saw Mbay ñu ngi ko yëgal bis bi ni ko noonu it waa Espagne jëwriñ ja di Nooru Diouf ñu ngi ko yëgal bis bi bu baax a baax ni ko noonu France itam jëwriñ ja di Alhaaji Cheikh Mbacke Mbeng ñu ngi ko yëgal bis bi bu baax a baax li mel ni Amérique it jëwriñ ja di Mbool Njaay ak Baada Gueye ñu ngi leen yëgal bis bi bu baax a baax waaye li mel ni Turquie ñoom itam ñu ngi leen yëgal bis bi jëwriñ di sëñ Amdi Gueye Argentine ak waa Brésil itam ku ne xam nga njaboot suñu Manar ñu ngi fépp ci àdduna yaan ma Guèye ak ma Diop ñu ngi leen yëgal bis bi di ko yëgal itam fédération bi ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo boor ci njaboot suñu Manar gi bawun benn ak mbooleem kër yëpp ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala may nu fekke ak tal man dooley poos ba ñu mën koo jokk barke Cheikh Khadim jërë ngeen jëf. maa ngi leen di nuyu yéen njabootu Cheikh Ahmadou Nour yëpp di nuyu taalibe yëpp ci turu Soxna Khady mi sama kilifa ak Soxna Boussa mi toog ndax man ndaw rek laa lu ñu war a yónni maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal bu baax di siyaar sëñ Bara tey ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko wér mu yàgg suñu kanam mu yàgg ci ginnaawam lool. di woote bisub sëñ Ahmadou Nour bi nag di ci woo mboolem ñun bokkal Kokki yëpp ñun bokkal Matar Ndumbe yëpp ak mboolem ñu bokkal Seexul Xadim yëpp ñu ngi leen di woo bàyyiwuñ kenn di woo taalibe yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. di ko tekki loxoom nag suñu njaboot gi di sëti sëñ Manar yi sëti sëñ Manar yi teg nañ ko ci seen loxo ñu toppatoo ñu ko ndax ay mag lañ wéruñu waaye nag njaboot gaa ngi fi jërëjëf. ñoo jot a dégg kaddu yi nga xam ne mbokk yi yëkkati nañ ko te mu kaddu yu matale ngir woote bis boobu ku ne xam ne Cheikh Mahamadou Lamine nee na bis bi nag bu ci tuddee Serigne Touba Cheikh Mahamadou Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñu yoon wi. faw ñu teg ci sëriñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne ku nekk xam na ne diggante Daaru Xuddoos ak Kër Mandumbe waaye ñu teg ci sëriñ Cheikh Mbacke Madina ndax bis bi seen bisa waaye di ko yëgal nag mbooleem buntu kër yi sëriñ Touba yëpp bàyyiwuñ benn buntu kër ndax mbooleem buntu kër yi sëriñ Touba yi boo ci làmb rek mu dem Kër Mandumbe la ko tàmbalee itam ci kër Soxna Fatija ba ci kër Soxna Maymuna bàyyiwuñ ci kenn di ko yëgal nag mbooleem koo xam ne rek buntu këroo woon nga ak Kër Mandumbe xar yi ak nu mu mën a doon di ko yëgal juróom-ñaari penc ci Tayba yëpp bàyyiwuñ leen ndax xam nañ nañ demee Kër Mandumbe waa Lappe bàyyiwuñ leen ak waa Kokki di ko yëgal mbooleem daayira yi ne ci dëkk bi di ci diital nag daayira bi nga xam ne moo di rabitatul quraaniya te Serigne Bassirou Mbacke maam Cheikh Mamadou Fadal jiite ko ñi ngi leen ko yëgal di sàkku ci ñoom njàngum alquran di ko yëgal waa Touba ca kanam ndax kuy def dara Touba rek war leen ko yëgal di ko yëgal it waa daayira Hizbu Tarqiya di ko yëgal it
maire Touba ak mbooleem ñi nga xam ne ay conseillers leen di ko jàppale di ko yëgal sous préfet bu Ndaam di ko yëgal préfet bu Mbacké waaye di ko yëgal gouverneur de la région de Diourbel di ko yëgal premier ministre waaye mu jàll ba ci président de la république ndax Kër Mandoumbe ay citoyen sénégalais leen ka fa nekkoon liggéeyaloon na yàlla te sëñ Abdou Lahad nee na ku liggéeyal yàlla ku liggéeyal sëñ Touba ku ne murit ñoo la war a fay te kenn naatable wut ne Serigne Ahmadou Nour liggéeyal na Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba làq ngërëmam kon bis baa ngi noonu moom la Cheikh Mouhamadou Lamine di woote di ko yëgalit monsieur le maire Gallo Ba ci Mbacké ak mbooleem ay conseillers yëpp Serigne Bara daal nee na bis bi rek la am mi ngi ñaan képp koo xam ne lebaloon na la nga fay si ko ci bis bi koo xam ne lebalagul toon la nga lebal ko boo ko lebalee dana la fay ndax lim bëgg lépp mi ngi ko mën a amee ci ron sëñ Munaar ci sëñ Munaar lim am lépp mi ngi ko amee ci Serigne Touba ñi ngi ñaan ku teew ci bis bi yàlla na yàlla faj say aajo bi barakat Cheikhul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh nuurun ala nuurayni Cheikh Manar Diop na toppe woon Cheikh Bamba moom neexu la roy am na ngërëm ci yàlla ak yeneen ba am na ngërëmal baay ba ak Cheikh Bamba